Afrique day seen jiiti réew ñi ngi woon sa France ngir waxtaane wàllum koom. waaw ñoom nag moom ginnaaw bu ma nuyoo ñoom dañoo bañ développé ak Sel Kabou li mu waxoon. et si l'Afrique refuse le développement. mais moom jarul muy kii muy def phrase bi di ko di indi conditionnalité. non jaru ko. ñoom ñoo bul wax et si. naka affirmer rek. non si et seulement si amu fa. ñoom ñoo bañ. ñoo bëggul développé. non mais Siré ñun ci suñu jamonoy maam yaag yooyu dañ doon lekk añ réer ndekki boolu dof ñamu mbaam ñetti doomi pendanaar yi da doon parce que affaire bi compliqué wul woon 1 plus 1 égale 2 la. léegi nag lañ fi ñëw fii indi fi yoo xamante ni kenn xamul lan la. yow téeméer boo jël si sa askan juróom-benn fukk yëpp bay la ñuy def le secteur primaire. plus de 60% Siré dañuy bay. tout à fait. yow secteur tertiaire bi ah ak secondaire bi boo leen boolee yëpp yow sa primaire bi askan wa fa nekk ñoo gën a bari fop dégg nga loolu waaye sa secteur primaire boobu nga xam ne mooy mbay xam nga sa richesse yow sa alal yow Sénégal foofa na ñooñu xam nga ñaata la ñuy dugal moins de 13% matul sax 15%. léegi-léegi ñoom ñuy yóbbu ay chiffres yu nganda di dem ba ay 15 ak matu ko sa alal ji ngay dundee yow sa richesse yëpp sa askan wi li ci gën a bari la ñuy def di wàllu mbay foofa na dugaluñ ci 15%. ñee nga xamante ni nag matuñ sax 50%. sa alal yëpp lañ cay dugal ëpp na juróom-benn fukk ak juróom. secteur télécommunication yooyu ñett yi fi nekk amu ci benn boo xam ne sénégalais moom moo ko moom Siré waa léegi nan la ñuy def ba ëlbati kon léegi tendance bi 60% yi di produire plus de 65 voire 70% ci suñu richesse loolu nan lañ koy réussir. léegi nu ñu koy réussir mooy il faut que ñu soppi mbayin mi. waaw mais mbay moomu nag laa la bëgg a expliquer Siré mbayin mi nañu war a soppi. ñun mbay moomu ci boppam. ñi nga xam ne dañoo taxaw ne dañ koo bëgg a soppi. indi ay engins. laaj ay suuf bu dee ay tubaab la kenn du leen wax dara. waaye bu dee nit ñu ñuul la ñu songu leen. attaqué leen. jarul ñuy tudd ay tur. bu ñu neexee tam ñu joxe ay exemple coow lii xew tey ca Ndengaleer. waxtaan ba juboo askan wa développé. nguur gi def intervention defuñu ko. ruumal leen fa mel ni xeex bi dafa leen a neex. suñu maam ya nekk Ndengaleer ak kenn Ndangaan Samboog Marlooj ak Fimela. continuer ba léegi nii benn fas ngay yore. benn mbaam ngay bayee. fas wa bu demee ba nga xamante ni nii loof na nga indi mbaam. boo amulee mbaam luyee mbaam wala nga àbb mbaam. hectare woo xam ne na mu toll maare day taali mbaam bi dafay yendu suba ba ngoon jot. te koo siddaat sama nijaay ba nekk Marlooj du mën a xaaj tool wa. ñu ne modernisation war a indi ay engins yoo xam ne benn xàll bi bu defee aller def retour tool ba jeex. dem di wax agro business. dégg nga loolu muy nawet muy noor ndox ma ne fa. ñu gasal leen. ñu ne déedéet. nañ leen sukkandiku rek ci kii nga xam ne moo ñu tiim. gëm yàlla baykat ak a gëm yàlla. mais dëkk day dox. absolument yónent tey bu fi nekkoon salaahu salaam. wala yàlla bu wàcce woon beneen yónent wala bu doon Jibril mi ngi ñëw di wax ak ñun ba tey même islam. am na réforme yoo xamante ni danañu ko defal. ndax am na yoo xam ne ca jamono daan nañu ko tere. te guddiñ toll nii nee nañ dañ ko sib. am na ñoo xam ne nee nañ sibatuñ ko. mën nañ ko méngale parce que diine ak jamono moom la ñu wax. moo fa doon. mais yow imaginer lii nga xam ne moom la tey tribune énuméré ci fer. ci zircon. pétrole. gaz. France la nga xam ne amu ci dara. yow lay ñëw sa réew jël ko ba pare. noggatu la yóbbu ko réewam. te yow bu CEDEAO génnee communiqué nga naan nous sommes un état souverain. yóbbu ko transformé ko jaayaat la. jaayaat la ko day yomb sax. njaay ma dee ko dégg de. am na la koy lebal. njaay di la ko dogat. mais dañuy dem toog foofu naan leen 33 milliards DTS bi moom ngeen ñu doon jox ñun Afrique léegi on veut 100 milliards. loolooy discours Macky moom ko yëkkati démb de. ñuy tàcc naan c'est un discours guerrier Macky assène ses vérités aux puissances occidentales. loolu moom mooy lan. Macron taxaw fa ne leen yéenay le continent vous faites partie des continents les moins vaccinés. parce que ñun nous sommes partie des continents les moins touchés. jeex na. te pourtant bi mbir mi ne bëreet ñëpp dañ ne tey waa Afrique yéen tey ngeen dee. yéen tey ngeen dee.
français yi ñoo fi indi corona suñu premier cas bi français la. ñoo fi indi corona ñoo ñu indil piqûre bi France sonal nañ nit ñi. 40 000 francs. les barki nañ koy doog indi 20 000 francs. ba pare sax président dafa wax benn affaire. te soo waxee njiitu réewu Afrique yi leen rek lañ lay tegal. nguur dafa am réalité. am na da ngeen nekk ci télé ak rajo yi di wax mais comprendre leen. nguur moo am réalité dafa am réalité. kon état ay réalité. déggoo ma de mooy coowu Palestine bi bu ñu wax affaire jullit ak ay yahud ak yooyu. lii entre nit ak nit la jàpp bébé bu tooy xep dóor ko sa bopp fetal mu dee. droit de l'homme yi ne pat. ñu ay état Israël li tax morom la naan Israël moo léegi yomb de. diggante nit ak loolu morom mbirum jullit ak xeex ba moom du yomb de duñ foogee noonu nañu nootee Palestine nit ak morom ñu ngi leen di dóor ay missile laa la wax comprendre uñ fu missile yi di jóge ñoom yaa waaw kii xam nga askan wu décidé kenn mënu ko téye wax naa la fi priki démb Siré temps yi lay passé 1945 dafa yàgg fukki at ak juróom lañ ci teg nga am indépendance dëgg loolu dëgg 1945 Japon amatul à cause des bombardements de Hiroshima ak Nagasaki le Japon n'existait plus dañ koo raser presque seeni doom yi nekk bitim réew yooyu joxonte loxo booloo daje mu ñëw tey bokk ci puissance yi gën a wàcc ko doole sa la bokk mais xoolal Dubaï ñu ngi lay bindal ne la Dubaï 75 Dubaï 2001 doo ko gis ci Facebook ay xeeri kese fa nekkoon neex suuf léegi de ñun de xaw ma fan waaye suñu tundwee suñu baay ak suñu maam yi dee woon bu ñu dekkiwaatoon ñëw taxaw buntu stade Amadou Barry yóbbu seeni bopp ca kër yañ dee woon ay ja li waa ji wax ne tey yàlla mi ñu sàkk ay ja joxal monsieur le maire bàkkam après ñu am yàlla deful dara joxal bàkkam ay ja l'incontournable monsieur le maire par force l'éminent maire de Guédiawaye ki nga xam ne askan wi moom la ñu taamu ko jige askan wi te gën a yey ay ja monsieur le maire ana Yaas sànq rek maa ngi koy envoyé message ñu naa ko li nga def tegoo ko fenn te gaa yaa ngi koy réclamé léegi rek laa koy envoyé message mu defa ba posté naan Yaas en congé lan congé Yaas wax la moom groupe papa yi ñoom Yaas fu mu nekk nii sax fu mu nekk est-ce que tam duñ dem rue 3 aussi groupe papa yi ñoom Yaas mais ngénte li démb waxoo leen ci dara ma ne lekk naa ci laaxi laaxi maa ko laaj yaa ko laaj mu dugg looloo tax kay xale bi ñu tuddee ko kii Al Amin Abdou Aziz Al Amin ndeysaan voilà Al Amin mu ñëw sant Guèye jox nekk lii mu xonk tur ay kanet waaw léegi nag yu ma doon joxe noonu yëpp léegi feeñ na xale bu xees la Guèye la sant bàyyam nekkoon soppeewu Al Amin tuddee na ko ndeysaan waaw léegi nag qui suis-je laajal Siré oui laajal Siré le nom s'il vous plaît Siré Bougane Che Guevara oui Che Guevara seul la lutte libère les gars comme non mais Siré jéegu nga de mais grand Korité bi jotuñu suñu ginaar waaw démb bi may ñëw sangu ma waaw tey ma ñëw nag sangu milenu parfumé wu lu ma neex lay wax Siré la gars yi di wër foofu un ginaar des guineaux un ginaar des guineaux le pluriel de ginaar c'est guineau Guino voilà selon Siré selon Siré Guineau le professeur Limina terminé yéene kaa ñëw ak ñun ci gis nga li ñu doon wax léegi nii continent wu lëmb la jël humilier leen devant une trentaine de chefs d'État yoo xam ne dañoo am seen karkanam yi da doon belli président bi wax ñu kontaan te waroon a mer laaj na lu tax parce que xalaat nañ ne bu ñuy ñibbisi dinañu gàdduwaale ay wëlis rempli de promesses ay promesse kese de promesses waxuma rempli de liasses ni de billets de banque ni de gaz ni de pétrole dégg nga loolu mais de promesses ay diggé parce que waa ji nee na leen yéenay continent bi nga xam ne yéen li ngeen jël ci ñàkk yi bokk na ci réew yi gën a néew ñàkk koro gi dafay bari koro gi boo déggee ne kenn dee na sax nga gis affaire bi nekk événement ñoom ñuy deelee ay ñaari junni për bëccëg ñoo ko ñu waaye nag journal bi comme li ñu waxoon rek ñoom tey bu ñu bokkee ci puissance mondiale yi c'est grâce à l'Afrique lépp fii lañ koy jëlee te ñun ñu bañ na duñ sàkk ca loolee ngir dund parcelle nag xeex ba day am diggante Moussa Sy Mbaye Ndiaye ak Amadou Ba grand yokk beneen mbër bu tudd air pur Wagan
tey moom dugal na ca waagaan. waagaan seen. waagaan seen mooy air pur. mooy air pur. mooy waagaan. mooy waagaan seen. kon ñu boole ko ci. yii ci lay bokk sax. kon nag jeex acca dégg wal fajiri ñëw ak ñun ci xoolal rupture gaz. xam nga am na yenn yoo xam ne bu ñu la koy il faut ñu anesthésier la ba nga xam ne yow dootoo yëgati dara dégg nga loolu gis nga ko mais amatul si de xanaa yenn opération ñemewuñ koo def nit muy nelaw nii yaramam bi nga ñëw di ko xotti xanaa déet wala gaz bay def loolu nag nelaw wala yow sa yaram dee ba dootoo yëkkati dara moo amul ci mbir xanaa kon kenn du opéré médecins yi ak patients yi maanaam réer nañ daal. te maa ngi am sama benn xale bu ñu war a dugal bloc yi. déet si kooku bu ko dugalagum. bu ñu dugal de araba gazam. ca yàlla. dégg nga loolu. vox populi ñëw ak ñun ci gis nga ko. scandale. Guy Marius Sagna ak coowal suuf yi. dégg nga loolu. dégg nga. gii nee na gis nga élection locale yi ñoom ñii. gars yi dinañu maye ay terrain. danañu joxe tamit ay terrain. ngir campagne. na kayit ya baax waaye xoolal ma dil bu bees. bi nga xam ne moom moo am fële. ca Paris la France sur côté ñoo ñëw ak ñun ci gis nga 1000 mots MAIX. coowal suuf ci réew mi de xaw ma nan lañ koy saafara. loolu moo dara laaj source a ñëw ak ñun ci l'info du jour. diggante Barthélémy Dias ak xaaf ak élection locale yi ñu jëm le clash. parce que xaaf moom xam nga ne nee na moom dootul nekk di candidat Barthélémy Dias démb fii ci Sen TV nee na ñàkk a nekk candidat ci élection locale mais warula tere nga bañ a xeex ak waa ji. liy xeeñ neexul de. moo tax journal bi ne feles boobu kan moo ko moom. liy xeeñ neexul de. seen diggante kan moom loolu. seen visioconférence bi ñu defoon temps yi passé dégg nga loolu réunion Khalifa Sall désigné gul kenn. waxul kenn ne yow yaay sama candidat wala jàppalil kii wala kële. au contraire dafa ne meilleur profil bi na ko gars yi xool après ñu wax ak opposition bi te Khalifa tamit il faut muy wax ak opposition bi parce que moom it. son destin là. ses droits dafa am ci loxol ku mu ne. te xeexa ku fay jëlee ji. buñ ko mayulee. dañ ko écho. moom dañ ko écho fu mu nekk. écho bu yàgg sax. écho kay écho le soleil nag tey moom. quotidien spécial. notre soleil national. suñu jant bu réew. ndeysaan tey hors série la ñu def de 47 pages. cey def tour du Sénégal ngir Sall ngaari lam tooro. ses réalisations. le social au cœur. Macky Kormarène. son œuvre décennale en politique de développement communautaire, d'équité sociale et territoriale. ana lu mu def. Macky borom PUDC. Macky borom Puma. Macky borom Promoville. Macky borom Cokote. c'est ça. Macky Cokote. mu ne Macky. Cokote. bokk ci bilaa bi ana cokote bi. non. Macky Cokote. ANPS. Macky Cokote. borom DER la den mais Macky. Cokote. dëkk bi. Cokote Ndakaaru. mais tey sangu nga nag. muy ma mais gis nga dëkkandoo. day wàlle te baaxul. yàqu na Macky yow kii Siré. non Siré léegi. yàqu na Siré léegi da ngay titaayu punkal mi de. waa ji sa waay neexul. waa ji xoolal waa ji bu ne kuy dëkk may ma nga koy daan. lu leer laa la wax. waa ji nekku fi di def ay affaire moom foowul de da ngay toog ak moom mu ne la soit tu es avec moi wala tu es contre moi. Ahmed man ay affaire société civile ak ay xaw non yooyu gëw ma ko. ànd ak man boo àndul ak man àndoog man point. ah Siré dafa la champion. Macky. the best. Macky. ren ko di ñëw ak ci gis nga muy réewu taax muy kaw ga ñàkkum ndox mi nga xam ne fi mu nekk nii moo yëngal dëgg la moom moo tax Serigne Babacar Sy Mansour xalifa général Tidiane mais wax na leen lu leer nee na Serigne Mbaye Thiam waxoon naa ko fi ne ONAS nañuy jokkoo ak waa Azurut liggéey waaye maslaa la ñuy def kër yi nga xam ne ñoo wër fii ak yenn ci jumaa waxuma la boole wuñ leen ca
waaye dañoo bokkul sax. dëgg Macky nag ñaari dose la bëgg. je demoo la de. moom ku ko pikiir ñaari yoon la bëgg. ay dose la pikiru corona nag. voilà. Macky Sall li mu bëgg mooy DTS bi nga xam ne 33 milliards lañ doon jox Afrique. léegi Macky nee na nañ leen di laal 100 milliards. Macky yaay champion ay. Macky yaay champion. Macky yaay champion. boobu mooy dose bu njëkk bi. deuxième dose bi mooy mais nee na tubaab yi dindi leen fi gàllankoor yi Afrique ci boppam di mën di toggal boppam ay ñaq ay piqûre. am na solo ay vaccin ngir Covid bi. dëgg la wala dëgg. l'observateur ñëw ak ñun ci dil lu bees la. ana dil wi. dil waa ngi di. ku dil wi. moo tax Yoro Dia nee na. du benn plan Marshall. new deal la. dégg nga loolu xoolal dossier Petronor Barrick Gold centrale de Sendou maanaam boo bëggee dégg dëgg daal indee suñu pétrole bi ak suñu or bii. le témoin ñëw ak ñun ci Macky ngi nii beneen deal bu bees. lay laaj bu plan Marshall mënul am. gis nga li ma la waxoon. Augustin Senghor nag ñam doon jàngal anglais te di fa fay 24 millions. yori nu fond programme forwardu FIFA beeg gars yi ko porte plainte de. tey. Augustin borom 4e mandat bii. borom 4e mandat nga xam ne ñëpp ñoo ne ko du ci dal. la Sénégal ñëw ak ñun ci punk lii ci àdduna nag Macky wax na leen ñetti dëggam. waaye Macky waay. Macky dégg nga loolu. wuy ma kuy làqatu di naan boo mandee fekk. feeñ de. masque ba rob na. ah nee na candidat la. ñoo yem kenn xamul luñ bëgg. moom nee na candidat la. ah Amadou Ba. ñoo war a takk seen fit yi. dëgg la de yéen fit la de. évidence yoo ngi ci Omar Gueye mi nga xam ne nag moom la ñëpp teg bët. tey moo dégg nga loolu bindoo di tamade. réew mi quotidien nag mburoog soobo bu dee ma ngay neex ca kaw. ci suuf day xajam na. ku ci xëpp suuf. gone yi. journal bi nee na xale yi la. ñoo ci xëpp na ko leen sacrifié. mag nga nekk ca kaw muy neex ñuy ndaata talas du naan ndaata ko noos def seen pensée mburoog soow. te xale yi ci suuf lu yàlla xam doy na. du ci dal tey du ci dal ëllëg laa la wax. bu ñu demee ci réewu Cheikh Anta Diop ba ñi nga xam ne ay héros leen ñu leen di maltraité y' a problème. y' a problème cadre APR yi ñoom Abdoulaye Diouf Sarr dal bi ñu dal ci kaw Abdoulaye Macky. mais moom lan la wax. te tojuñu fenn. lu dul tolluwaay réew mi te ñoom li leen waroon mooy déglu professeur Abdoulaye Bathily jëlee ci njariñ. waaye bu dee nag xeex dong la ñu bëgg. Ousmane Sonko ngi nii Barthélémy Dias ngi nii. waaw lan moo tax Diouf Sarr ak ay nitam demuñ song ñaari xale yooyu nga xam ne ñoo leen sonal kii di Barthé ngi nii nekk ci mbeddu Ndakaaru Ndiaye Diallo bi. mais mairie bi la bëgg Diouf Sarr ñu koy attribué ne mairie bi la bëgg te defantewul ak ki bëgg mairie bi. waaw bu dee xeex rek la bëgg kay am na ko sampal ndënd. am na ko sampal ndënd. samp nañ ko ndënd. waaw xam nga bu ñu demee ci réew ba benn loxo di tàcc la pensée unique Macky ak waa këram foog nañ ne li baax ñoo ko xam-xam bi ñoo ko xam kenn warul wax dara ko wax dara ñu dal sa kaw sama benn booy Xaadim Njaay fa laay demee de. déet waay. nee na Balla Gaye. nee na am lu mu leen laaj. nee na Balla Gaye. dafa yàgg di topp chaque jour Yékini boobu foogul woon ne sax dina bëreeg Yékini mais nee na saa yi bu Yékini ñëwee stade Balla Gaye ne bëreet daw di ko songi Yékini daan ne xoolal. mais ko bii taxaw maa jóg. Balla Gaye ne nii ndënd bi daw bay daw si Yékini ne xoolal. taxaw maa jóg. mu ne Ahmed li ma ci gën a naqari mooy gauche bi la ko doon defee booy Xaadim Njaay ñoo bokkoon école de lutte ma lay ma ne ko déet waaye mu ne ma billaahi Yékini daal bu ñu ñëwee ba jib ko rek mu ne ñu nii waaye Macky tam xoola moom ñoom baat. am la bëgg a laaj Ahmed daa la bëgg a laaj léegi xam nga nee nga kuy naan boo mandee feeñ waaw ay da kenn la jël ou le Chivas. ay kooku day gis ci man wuy ma sa question boobu. déet bu ko def di waay. ay nag kan day diis. wala Chivas. day diis day diis. waaye nee na xoolal te mu ne nii gauche bi taj. non monsieur le maire daf mel da ngay entraîneur. lamb jee jege di. ñaata pompe ngay def. non dama doon daw nii mais léegi dama ci boole saal. ak box bi. ak box waa ji moom wër ko ndomba day xaw a jafe. yooyu day metti. waaw. tey kuy resté. démb man maa yéen ñëpp resté. waaye nekkee ne resté rek.